Modlo à gauche, Ali bicycle na génné sen digënté waaw boy Sadio door nako doxna ci kawam japp nako dan ko rofo nañu non mo dama nan rofo nañu ñu ngi bëré waaw modlo duggal nako boy Sadio riposté na modlo du duggal ko dé man may duggal ko ay ya duggal ko waaw modlo du duggal ko dé dé du def dara mais da ngay rêvé lool waaw da ngay rêvé tollu ci niveau bobu bay bay ci dal di ak ñoon bu baaxa baax est ce que xam nga li la yobbu ci niveau bi modlo toll waaw dal Respecter ses entraînements. Respecter ses entraînements. Sérieux. Sérieux. Respecter sa famille. Respecter sa famille. Respecter ñi ngay andal. Respecter ñi ngay andal. Waaw. Té lépp mëngi fi. Waaw. Gëm nga ni un jour di nga fa ag. Inch'Allah. Dernière question, lan moy? Say. Hein? Waaw. Dernière question. Lan moy sa mbébé ci lamb? Waaw. Ñaan Yalla 16 bi gaay tok. Ma tok ci té yag ci rek. 16 ban 16 do. Corone bi 16 bi am mbaxna bi ak bande bi wa des arènes waaw yobou ko Sadio waaw waaw lolu ngay rêvé waaw lolu moy sa mbébé ci lamb ji aha djel corone bi andi ko FASS MBAW yobou ko Sadio and ak wa FASS MBAW ñu dem Sadio voilà qui est clair kon yow lolu moy sa mbébé nek wa des arènes inshallah bëre daal ñëpp inshallah voilà qui est clair boy amay faral do xnan seen vient fi ben épisode yow c'est la première fois may déplacer wu ñew setti la mais xamna du muju tay yeah li ma ndi won ci question fi la koy jëmalé lan ngay tagato waaw di sante ak geureum rek ndax mbeur mu ndaw mom munul ñak sante munul ñak geureum di santat yalla sa digënt ak yalla list nga ma defal waaw def na sama liste de list de sante geureum waaw oh lolu for na manam nekul ne ñi may tuddu ni alal motax ma leen ni tuddu ndax ken munuma cey jox luma yem mais dama leen ni tuddu ndax kolere gi ñu am ak man ak yeg bi ñu am ci man motax ma leen ni tuddu mais du alal man anduma ak nit ndax alal anduma ak nit ngir dara barki sayidina muhammad ki may andal bu may ron temer mu soxlako ma joxoko tok billahi wallahi billahi man anduma ak nit ngir dara limay and ak nit rek day nek ngor ak beugante te yalla tax yeneuma kenn lu bon yeneuma kenn lu bon ñu djublu ci walu sante be geureum bi ak wote bi nak ci combat bi da ci bax waaw waaw c'est tout combat bi nga jëm waaw gaay luñ ci japp doyul parce que combat de déclenchement non combat bi dañ ci wara japp combat de déclenchement luñ ci japp doyul luñ ci japp doyul kari billahi t-shirt yi billahi ticket yi billahi surtout ticket yi ah luñ ci japp doyul surtout ticket yi parce que des fois foule bi taxaw boy buñ gisul ticket duñ dem duñ dem billahi te boy yobu 3 4 te boy ay élève lañ dañuy jang bari na ci ñu bari ño xamna ay élève lañ gaay ñi jappalé ni ak kas neew ño ci mëna japp di nuyu grand assan assan deuru bi nek geejé way assan jak ak deuru xama di ko nuyu bu baax di ko wo ci combat le 11 bi inshallah 11 juillet waaw stadium ibamar stadium ibamar okay. Yeah di nuyu tamit suñu benen grand bu baax suñu nijaay tonton cheikh mu ngi dëkk fi cité aline sobi ñu koy nuyu de passage
di wo suñu yaay madame margo dia madame margo dia seydou baydoun waaw yaay ngone ak seydina limam madame margo dia mom xarul combat da ci japp avant combat petit prince mi xamna limay wax dj prince da ci japp avant combat baydoun tamit jëkërëm ñu koy wo bu baax di wo doudou khoulé ñu koy wo ci combat bi bu baax doomu pa khoulé diko wo bu baax ci combat bi di wo petit khoulé magam président aïssé cité mandela ñu koy wo bu baax ci combat bi parce que petit moy suñu président aïssé mais nak suñu frère la suñu morom la té day dundou espoir dañ koy wo mu japp ci combat bi di wo grand bass bey candidat la maire bu ndand ñu koy ñaanal yalla nako yalla jox maire bi grand bass bey ñu koy ñaanal yalla jox ko maire bi koki boutique mass bu serigne saliw massou serigne saliw borom koki boutique ñu koy wo ci combat bi bax grand mass gis nañ sa taxaway waaw di wo mama jara doomu pa jara mama jara ñu koy wo ci combat bi bu baaxa baax waaw ak wa kërëm ñom daado ak mamadou yata say jëkërum rakam ñu koy wo bu baax ci combat bi di wo adiba hlm ñu koy wo ci combat bi bu baaxa baax di wo monsieur le maire bu sadio Monsieur le maire Boussado, Sidi Ndiaye, ñu ngi lay wo bu baax ci combat bi. Monsieur le maire Sadio, drapeau Sadio mo représenter. Sidi Monsieur Sidi Ndiaye, ñu ngi lay wo bu baax Monsieur le maire. Ñu ngi lay wo bu baax di wo Soxna Ndaye bu Serigne Moustapha Sy. Soxna Ndaye ñu ngi koy wo ci combat bi bu baaxa baax. Di wo Abdou Gueye police yëmbël Baghdad Abdou Gueye. Ñu ngi koy wo bu baax sama grand bu baax la. Di wo Mamital borom HLM waaw première dame ki num tuddati sax dimbal len ma première dame fa moy koku nonu madame Faysal dedet du madame Faysal de Mamital moy jabaru ki ni colonel des douanes ok jabaru colonel des douanes Mamital sama xarit bi mang koy wo bu baax ci combat bi di wo vieux bourgman vieux jakatu deux roues vieux mang koy wo ci combat bi di wo grand frère am bi nek Espagne ñu koy wo ci combat bi bu baaxa baax grand frère vieux bi Maysa ñu koy wo bu baax ci combat bi di wo Kaw Omar di wo Baba Ndiaye sama mbokk jollof la Baba Ndiaye diko wo ci combat bi diko wax nako sa mbokk mo xewle doomu jollof di wo Bamba Sall chauffeur camion di wo Baba Baro depuis États-Unis Baba Baro ñu lay wo ci combat bi wo bu baax di wo grand Jogomay bu Sadio boko tuddé wa Sadio yépp xam nañ ko Jogomay ñu ngi lay wo ci combat bi grand surung ndom talibé cheikh ñu ngi koy wo ci combat bi bu baaxa baax di wo Abdou Ndiaye VIP tissu Lamfal Abdou Ndiaye ñu ngi lay wo ci combat bi grand Abdou Ndiaye Omar Ndour directeur Marodi TV président ICF FASS ñu ngi koy wo ci combat bi grand Omar Ndour gis nañ taxaway bi mi def ci mbeuru FASS MBAW ak lepp waaw di wo monsieur dat ñu koy wo bu baax ci combat bi jëkëru ñuma diham ñu koy wo ci combat bi di wo Ndaye Ndiaye di wo jëkërëm tonton Souleymane di wo nak ño xamne ñu spécial lañ ci man muy sama wa koñ bi fi nga dëkk wa Daru Salam 2 di len wo bu baax ci combat bi waaw di nuyu di wo Imam Sek ci ñaani suñu imam bi di wo chef de quartier bi ak soxnam madame Ndiaye madame Cham ak waaw directrice école Niay bi moy madame Cham moy suñu soxna chef de quartier bi di wo pa Cham tam suñu chef de quartier bi di wo Gore Diop ma ngi lay wo ci combat bi bu baax le 11 Gore Diop da nga wara di wo Max sama gardien bi ki momay sorti mo jël final daw fan nawetanu muju Entente. Mon final. Waouh. Mon gardien titulaire. Est-ce que vous avez trop poids? Qui Chelsea ko soxla. Chelsea ko soxla SA bi. Mu dem concurrence Edouard Mendy. Mo ki day morom Edouard. Lolu ngay gis. Affaire yi sans la rek. Aha kay. Mais ñi boy ni. Non, talent bi mini fi. Talent bi nek ci ñi ni buñu gennoon. Ki ni mën na coacher Barça mu jël Ligue des Champions. Mom centre ki la yo centre formation la waaw lolou nañ ci yaatal waaw gis nga aha dama bëgg gare mom ki momay ñawal max couture moy jënd tissu ñawal ma jëndal ma tissu ñawal ma jox ma solte duma ko fay dara waaw Gore Diop nak dama bëgg nga may ma terrain Gore Diop dama bëgg nga may ma terrain petit khoulé dama bëgg nga may ma terrain doudou khoulé dama bëgg ngeen may ma terrain dama bëgg terrain may len ma terrain
terrain la bëgg tabax ko dëkk ci nit ñëpp duggal ci sama yaay ji waaw dama bëgg terrain nak da ngeen ma wara may terrain dé nañ ci japp waaw nañ ci japp di wo père mort jor père mort koku buma wo ñëpp dama ko wara wo père mort sank la ma wo téléphone ñuy waxtaan nit ku bax la nit ku yalla baxal waaw geelu VIP waaw geelu bo xamne moy téralaté waaw très bien père mort diko wo bu bax ci combat bi cité bi bayiwuñu kenn cité passeur cité Aline Sow boy jeunesse bi bayiwuñu kenn Mandela cité Mandela bayiwuñu kenn FASS MBAW bayiwuñu kenn dawal katu sareti wa ciaw sa xir bayiwuma len parce que ñom luma xew la ñoo ci jitu dawal katu sareti wa ciaw sa xir di nuyu ñom Elaz petit ah modou patch xama ela medul xama boy bayiwuma kenn wa ciaw sa xir di wo ñep ya deg di wo dawal kat deux rues ñom landing cheikh oumar weuz xama ndiaw xam nga bayiwuma kenn kep kuy dawal deux rues FASS MBAW rek yor deux rues rek ma nglay wo sama mbokk mbeur yi FASS MBAW nañu jappalante bolo don ben te xamna ñun luñu wuti mën nañu nek fenen mais luñu wuti lu mu metti FASS MBAW lañuy financer c'est clair waaw ñun ñep ben lañ on est ensemble di ñaan yalla jamm ci rew mi di ñaanal suñu yaay yi ñu fi déssé yalla guddal seen fan xama ñaanal ñi fi déssé seen baay yi tamit yalla baay fi seen baay ba ci kanam ndax nit mom lén rek mo la mëna jëmele kanam tarbi yu say wajur bu jaré nga fotol ko bu jaré nga raxasal ko bu jaré nga sukk ci ay tankam dir karamal bala nga ko defal serigne defal ko say wajur ci kanam rek nga jëm té ñun amuñ lu suñu wajur yow tamit ñu lay sante de passage bu la neexon tay nga sét benen mbeur mais da nga baye sey yitte yep temps bi yag na mais téwul ya ngi tok xama di nuyu sud bi wa dina 7 tv xama di nuyu wa dina 7 tv yep di len wax ne len contane nañ di jital nuyo bi ci président bi muy seydina suñu photographe momu jëk photo estade nak indil mo lu graw yalla yalla defal len jam jajeuf rafet na parole de boy Sadio sama gars l'émission tire à sa fin tay ñu ngi won ci FASS MBAW Daru Salam 2 ci seen émission après combat ñu won set ci l'espoir ñewon sama doomu baye dama am ay mak la ma am ay doom baye suma nuyo ñep ñoon la waron jital ci nuyo bi xel moy fatu sama mak ñu nek extérieur ñi fi nek ak ñep nuyo bi jël na ko tek ci suñu taw papa pap sar tek na nuyo bi ci loxom mu jallalel mako ci famille saren bi yeb waaw di contane tamit ci ñom niñ ma jappé yeah fi may teje nak moy di nuyu wat wa sadio ma ngi leen di nuyu wat bu baax di leen wax ne leen man awma ludul yeen di leen wax awma ludul yeen Sadio la am moy sama deuk bo xolé sama t-shirt bi lima ci bind Sadio la deuk nek jolof taxi kon jolof yi dañu wara ñew japp ci wa Sadio dañu wara ñew japp ci amna ben grand bu baax bu nek ci koñ tamit Samba la tuddu ak ñom Zal ñom Mohamed ñom Baboy xama ak Baro mi and ak monsieur le maire Rabi ci xama ñu ngi leen wo ñom ñep di leen wax ne leen contane nañ ñu ñaanal leen jamm dal jajeuf yeah yalla jamm yag l'espoir de jolof ak go parfum koku mënu ñu ko faté go parfum mom moy joxe parfum yu neexi mom machallah dal jambar la ci rew da ci japp waaw gissoo bo xolé logo bi sax mom mo sponsoriser won team Laura bi go parfum go parfum ñu koy wowat encore une fois mu gëna jappati ci combat yi ndax daf ci doon japp dan na ci japp na ci gëna japp lu mu japp doyul waaw go parfum ñu ngi lay nuyu de passage jajeuf rafet na sama gaay gis ngeen di affaire ni rek la fay demé sax mais tay ñu ngi won fi ci FASS MBAW Daru Salam de ñu won setti l'espoir des jolof jolof en l'occurrence boy Sadio ci seen émission après combat tay ñu ngi ñu won setti ko ci rek mu waxtal ben wax ci sama gaay xamé len ko rañé len ko baara ko xel bu baaxa baaxa baax parce que dafa bok ci lamb dafa mëna bëré gëm bopam lool nek ci yoonam bëré na daan le 5 samedi 5 juin 2021 ci le bëré au stade Ngalane Diouf bëré fa daan ki di Niarga no Niarga bu kan massa mo mo le bëré daan ko instant bi ni ngi wajal combat le 11 juillet 2021 digeen dem ak Malick Niang ñoo ngi lay wacc ko di leen wax ci sama gaay yi xamé ko rañé leen ko bay nañ ko xej bu baaxa baaxa baax wala fu sumé bu taxaw ci geew ñu ne ki kan la mais bu sumé ko taxaw ci geew nañ ne taway mi ngi nalé koy Sadio nañ mi ngi ñew dal seen kaw mbeuri kon wajal leen bu baaxa baaxa baax ko mu tegg aussi leen lancer ak da ñu leen tecc ko di ko joxe ay combat muy beure di woné bopam
boy Sadio boy ci len sar mo nekkon sama yete tay manam ñu joxati dajje ba benen yoon rek jaar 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 ci sama